mooy dimbale waa kon bi mooy buur bi nga xam ne mooy aji settantal ci mbiri jaam ñëpp mooy buur bi nga xam ne yonente yëpp moo leen yónni ci ay jaamam yàlla julli ak sëlmal nekk ci ñoom mu yónni leen ci ñi nga xam ne ñëpp dañ leen a topp ak jëf noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jural pour yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad ab jaamam la te it ndawam la mooy ndaw li nga xam ne mbooleem ñi ramu bakkaar yi ëllëg mooy ko ci gën a mag yàlla bi leeg sal ma nekk ci moom moo ki ñu ñëw ci saxaabam yi nga xam ne ay way teey lañ ay way laab lañ mbokk yi li ñu bëgg a waxtaane tey dañu koy tënk ci ñaari xaddis yi yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi li tax ñu tànn ñaari xaddis yooyu bëgg ko waxtaane mooy dañoo nekk ci jamono joo xam ne dañoo siiwal ak njabar ci biir ci àdduna rawatina ci réew mi ñu nekk nit ñi ñu bari ci ñoom ñu gëmloo leen ne leen am na ay nit yoo xam ne dañoo am cër ci nguur yàlla yi lu suñ borom di bëgg a def ñu di ko xam mën a fànq ay lor mën a ñor di nit ñi ay njariñ te fekk demewul noonu mbokk yi ñor di njariñ ak jañ lor kenn yeewu ko ku dul yàlla ñaari hadis yi benn bi mooy yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi dafa wax ne man ata irafan aw kaahinan fa sadaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad lu mat a moytu la nee na koo xam ne fekk nga ñëw nga fekk waajoo xam ne ma nga tiim ay petaawam tiim ay xaawi fàllay tiim ay béjjëne ki ren ki sunguf ne moom ab njabar la ab gisaane kat la nee na nga ñëw toog ci kanamam mu di la wax ne woo dalay nettali ci say mbir yoo xam ne ñëwagul te lam wax nga gëm ko mooy fa sadaqahu nga gëm lam la wax yonent yàlla Muhammad nee na faqad kafara bima unzila ala Muhammadin kooku day weddi na la ñu wàcc woon ci yonent yàlla Muhammad te muy alquran fekk kon nag lu mat a moytu la jëf joo xam ne boo ko jëfee daf lay génne ci cadre l'islam loolu jullit bu ko xam war di ko daw kenn terewul ñaam waaye ku am aajo te bëgg ku la ca dimbale seetal jaamu yàlla boo xam ne jàpp nga ne moo la gën a ragal yàlla moo la ko gën a jege nga ne ko dama am aajo sangam te bëgg ma ñaanal la ci te bëgg nga ñaanal ma yàlla mu fajal ma sama aajo bu bindee jox la num na la jëfandikoo ko te muy alquranul karim mën nga ko jëfandikoo waaye yii xew ci jamono ji mbokk yi nañ ko moytu rawatina muy loo xam ne nag boo ko defee dafay génn ci diine ñaareelu xadis bi nee na man ata arafan fa sa'alahu an shay nee na ku dem ci njabarkat fekk ko mu tiim ndox mbaa mu tiim suuf mbaa mu tiim ay petaaw di tëni nee na fa sa'alahu an shay'in nga ñëw ne ko dama bëgg nga xoolal ma ci samay mbir nee na kooka day lam tuqbal lahu salaatu arbaina yow dana am ñeent fukki fan yoo xam ne julli gu mu julli yàlla du ko nangu li dala julli suba ba ci julli gee ñeent fukki fan yoo xam ne julli goo julli yàlla du ko nangu jullit naafila goo julli moo xam ci bëccëg la moo xam ci guddi la sa borom du ko nangu mbokk yi yaar nag mat naa moytu loo xam ne mën naa tax nga am ñeent fukki fan yoo xam ne boo jullee kenn du nangu julli muy farata muy naafila te kuñ nanguwul sa julli it dutuñ nangu sa yeneen jaamu yàlla kon nag may tax mën naa moytu ak loo xam ne mën naa génne nit ci julli mbokk yi réew mi ñu nekk ndaw ñi wala boog ñi ëpp ci ndaw ñi dañoo séddale ko ñetti xaaj
benn xaaj bii dañoo jógtee ne ñoom ay nit yi tariyaax lañ ay sëriñ yi tariyaax lañ ñëpp daw jëm ci ñaan di arnaqué nit ñi di leen ndax di jël ci ñoom alal yu bari di ci tabax ay kër di ci wut ay oto di ci denc ay soxna moo tax tey jii ndaw lu tëb rek daal di daw jëm ci ñaan ñi ci des bu ñu jàngee ba xam ay arab mën a firi tuuti daal na ñun ay conférencier lañu daal di tàmbali nekk di ronu baas te benn yitte la ñu am ci micro yooyu ñu leen di jox mooy lu ñu am ba yóbbu ko seeni kër yi ñu tabaxal ko oto yu war su ko defee di réeral nit ñi di leen nax di leen jublan di leen daaneel ay jël bu ñuy wax nit ñi di bëgg tàggali ko seen sago yëkkati seeni alal jox leen bu ñu noppee ñu leen def ko ci seeni soxlay bopp ñetteelu xaaj bi moom ni ñoom ay artistes comédiens lañu parce que gis nañ ne réew mi dëgër na te gis nañ ne po mi gaaw na lool ci maye xaalis ñu ëpp ci ndaw ñi daw nañ jëm ci comédie koo ca gis ma nga ubbi page TikTok am seen YouTube am page Facebook am di def ay comédie di publier di ci am ay vie di ci am xaalis am réew nag bu fekkee ne ndaw ñi nga xam ne ñoo doon yaakaaru réew ma ëllëg lii lañu fas yéene def muy mécc ëllëgu réew ma war a sa ca jaaxle mbokk yi may waxtaane nag muy ñi nga xam ne nee nañ ay sëriñi tarayax lañ ñu mën a coppe lañ te mën a tiitalaate toujours ñu ngi ci plateau télévision yi ñu ngi ci site internet yi koo ci seen ma nga léeg-léeg nga seen waa joo xam ne day jël ab këll xaatim ko ba mu fees del mu teg jël ay kayit bind ba mu bari lool nga jal dégg nga ñi yore ay béjjën yoo xam ne da nga cay defu laa booy def émission dégg nga ñi yore ab bant naan sama bant bi nangam ak nangam ñenn ñi teg kurusu junniy pare ci sa kanam ngir lan ñi lay seetaan ngay tiital ñoom ngay xiixaat ndax buñ la gisee nga yor ay laar yu ami pitaaw ñu ne kene yi ba moytu ku dem ci moom aajo faju te fekk ne moom ci boppam aajo fajagul moom aajo ji faju la amee moom aajo ju bëgg mu faju moom la amee moom waaye nag day jël ab këllam xaatim ko ba mu fees del bu ko tegee ngay seen këll ba da nga ne ci xaatim këll bi ba mu fees wala mu xaatim lekkat kii moom mën naa faj aajo te fekk moom ci boppam dafay amee aajo yu fajagul muy xaar nit ñi ñu fajal ko wara mu yorub laar wala mu jal kurusu junniy fer ci kanamam nga yaakaar ne ci lay fanaan déedéet nelaw lay fanaan ni kurus googu nit ñi la ci xiixaat nga gis ñi naan may borom jaaro bi dakkante la seen bopp diw borom jaaro bi ñi naan may borom kéemaan bi ñi naan may borom aliwu ji dégg nga ñi naan may borom kurus gi kenn ku ci nekk wut lu tudde sa bopp tur yooyu mbokk yi du tur yi dara nit ñi leen di seetaan ci site internet yi ak ci plateau télévision yi ñoom la ñu xiixaan di leen tiitloo ñu yaakaar ne mën nañu dara te fekk ne xamuñ dara ci li ñu def ñoom ñépp kenn ku ci nekk kër goo tabaxal a tey nelaw oto boo war a moo la tey nelaw alal joo def ci sa poche la tey nelaw pour que sa aju fa jógut nga taxaw nag ni man maa gaaw ci aajo yi ku ñëw boole ceeg nag tëlewuñ dara léeg-léeg sax nga dégg ku naan la man tawat ji ma gën a ay mooy tawat joo xam ne docteur yi dem nañ ba jaaxle subhanallah yemuñ ca loola sax de dañuy sax far di complot ay nit xam nga barki démb ñu ngi ci wane waa joo xam ne mi ngi wax ba mu yàgg mu yore ma nga yor béjjén bu amul laaram ba mu yàgg mu fëgg ci ginnaawam ne jóol fii ki koy interviewé na ko waaw sëñ bi yow ki ngay waxal ni kum doon fii kan maag yow rek a fi nekk mu ne ko jotaay bi dafa léeg-léeg damay toog di wax am ñoo xam ne dañuy ñëw ci jotaay yi te kenn woowu leen fi dafa bëgg a wax ne biir kër gi ci boppam dafa am ay jinne yu fi nekk yoo xam ne moo leen tàggat bañ ñooy ñëpp subhanallah toog bi yàgg jóol fii laa waaye sëñ bi fii maag yow rek a fi nekk donc daal ñoo xam ne dañoo tàmm bu may wax ñi ñëw di fekk si jotaay bi waxut ak kenn mbokk yi boppam rek lay nax te it lu ci ëpp dañuy complot ay nit ndax bari na fi ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy faj waaye fi ne da ngay gis koo xam ne day ñëw ci biir kër gi yandu fa yore bantam dégg nga mbaa mu yore beekeem ñuy xiixaan clients yi ñëw comme dégg nañ publicité bi ci site internet bi bu ñëwee nga gis ci naan man de bi ma fi ñëw sama bët yi dana woon patoos daw ma gis dara waaye ba ma fi ñëwee rek
la ma jox ba ma ko defee laa tàmbali di gis te fekk na moo waajoo ji ci biir di arnaqué nit ñi ñoo complot ngay gis ki yoru bant naan man boo fi ñëw dama doon raam kii naan man ay ci pousse lañ ma indee te fekk na dara du ci dëgg wallahi dañoo complot moom rek. def naa fi xutba ci ginnaaw doon waxtaan ci maanaam sidibe yi ne ci dëkk bi ba ma ca noppee nit woo ma ne ma publicité sàngam bi nga xam ne nangami at ngi nii nga di ko dégg ci rajo te nit ki di wax naan bi ma fi ñëw dama doon patantiku di làmbantu waaye bi ma ñëwee ba ma tëralee la may defal ba ma ko defalee ci sama bët rek ba ma jigee laa daal di dox sama sox mu ne ma jëmmu jooju gis naa ko xam mu ne ma wànnent sax musu ko def wànnent mbokk yi xamuñ bàkkaar bi nekk ci seede aw fen maanaam complot nit ki mu wóor na ne kii ci aw fen wu nëbb la nekk ba noppi yow nga ñëw ci këram di ko duufalal aw fen su ko defee nit ñi muy arnaqué di ci am ay yàlla mu di la ci mën di seet nga yóbbu sa kër nañu seet alal yi ñu yóbbu ci suñ kër yi mbokk yi di ci dundal suñu njaboot yi mbokk yi nañu delluwaat ci yàlla am na ci loo xam it des na ci laajure ñi nga xam ne dañoo am ay site internet ñu bàyyi xel seen borom ndax dem ci nit këpp ko sa caméra jox ko sa micro nga di ko interview mu di la tontu te yow ñu koy interview wóor na la ne kii li muy wax dara lu ci dëgg yéen ñaar yéen a ànd ci li muy def lu mat a moytu la mbokk yi seede aw fen dafa bokk ci bàkkaar yi gën a rëy te mooy seede aw fen du dara lu may fekk nit nekk ci njublang ba noppi nga di ko jàppale ci njublang loolu rek mooy seede aw fen te ci bàkkaar yi gën a mag la bokk moo tax lu mat a moytu la mbokk yi suñu borom xëy bu séddoowu ko kenn lan mooy xëy bu mooy yi ñëwagut loolu yàlla séddoowu ko kenn mbiram la nañ ko bàyyee wa indahu mafatihul xayb laa ya'lamuha illa huwa suñ borom nee na yi fàdd ci diggante asamaan ak suuf nee na kenn xamu ko ku dul man yàlla laa ya'lamuha illa huwa man yàlla rek maa ko xam li fàdd kenn xamu ko ñun ñii ñépp waxuma li ne ci suñu waxuma suba lay xew waaye suñu diggante jant bi so rek lay xew xamuñu ko loola mbiri yàlla nañ ko bàyyee suñu borom nee na wa ya'lamu maa fil barri wal bahr nee na li nëbb ci biir jéeri ji man rek maa ko xam man yàlla li nëbb ci biir jéeri ji ci biir géej gi ku ne leen xam naa ko ku dul man waxu leen dëgg man rek maa ko xam wa maa tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha benn xobu garab ak fu mu mën a nekk ci àdduna mënta woowu jigee ci kaw garab gu rot ci suuf loolu na xam naa ko man yàlla mbokk yi xam xëy dañ ko bàyyi suñu borom nee na wa maa yaxsubu an rabbika min mithqaali darratin fi l ardi wala fi samaa wala asxara min dalika wala akbar illa fi kitaabin mubin nee na yonent yàlla Muhammad sa borom bi la bind mooy buur bi nga xam ne dara mënu koo rëcc ci diggante asmaan ak suuf loola lum tuuti tuuti ba tolli pepp atome rëccut yàlla wala boog mu gën koo bari kon nag mbokk yi xam xëy bu nañ ko bàyyi suñu borom mbokk yi lor ak njariñ nekkul ci loxol kenn ku dul yàlla Cheikhul Xadim nee na man zanna gayra allahi yugni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kadin wa dur koo xam ne jortu nga ne am na kenn ko amee njariñ ci kaw suuf nit ñi ñëw mu mën di leen jariñ ku ñëw mu mën laa fegal lor ku dul yàlla Cheikhul Xadim nee na amul nee na ku jortu loola yow boromu coono ngay doon te borom yi lor ngay doon mbokk yi njariñ ak lor ci loxo yàlla rek la nekk nekkul ci loxo kenn ku ñu jàpp fii ne mën naa faj aajo ay aajo fa ñëwgut ba muy faj aajo kenn ad-durr wa nafu min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa suudaani Cheikhul Xadim nee na lor ak njariñ ci loxo yàlla la nekk nekkul ci loxo nit ku ñuul nekkul ci loxo nit ku weex kon nag nañu delloo suñu bopp ci yàlla jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Iran Ndaw tam nekkoon ci miin nañ ko lool ci télévision yi ci ay émission yoo xam ne daf ko doon def yàlla defal ko wér ndax xëy na ñu bari xam nañ ne jamono yëpp mi ngi ci tawat waaye nga gis sëriñ su bari génn ci internet dañ koo liggéey dañ koo gañe dañ koo jekk dañ koo jàpp na ay mbokkam ñëw ci man bu ñëwee ci man ma defal leen lii bu ñëwee ci man dara leen defal naa wallahi xamuñ ci dara yàlla defal ko wér
jaamu bi yàlla la bu doon liggéey ci diine ji ndax bari na ndaw ak i jigéen ñoo xam ne gindikoo nañ ci moom ci jàppandoo émission yooyu nga xam ne doon na ko def moo xam ci site internet yi moo xam ci plateau télévision yi bokk yi wolof yi dañuy wax ne yaram wuy tooy wu nekk dana mos a woowu loola mooy kuy wér ku nekk da nga mos a tawat li yàlla di teg ay jaamam loolu rek la ko teg du la nen waaye nag ñi ci site internet yi nga xam ne xiixal loolu nit ñi moo leen tax a jóg dañ koy def ci nit ñu siiw ñëpp ku ci faat nga dégg ñu ñëw dañ koo liggéey dañ koo def nii dafa jógul woon ci boppam daa fonkul woon ñaan dégg nga ngir lan ñeneen ñu siiw ñi ñu wan leen ne leen diw meekat dafa siiwoon amoon lu tur ñàkk fonk ñaan moo ko rey daw leen gaaw ñëw ci ñun kon bu fekkee ne ku feebar la ñu ne na ay bokkam daw ñëw ci ñun ndax dañ koo liggéey te ñun mën nañu ko faj loolu ci nit ñu siiw ñëpp lañ koy def mbokk yi ñooñu ay naxaatikat rek lañ mbokk yi jaamu bi yàlla buy dund ku nekk bu la sa borom yéene ñëw dana la teg am natt saxaabi bi dafa ñëw ci yonent yàlla Muhammad ne ko zahaba maali wa saqama jismi man day damaa amoon alal ja dem na ma amoon wér-gu-yaram bi dem yonent yàlla Muhammad ne ko laa xayra fi abdin laa yasabu maaluhu wala yasabu jismi ne ko yiw nekkul ci jaamu bi yàlla boo xam ne suñ borom du ko teg bett bi ñàkk mbaa mu teg ko métti ci tawat ne ko suñ borom bu sàppee ak jaamam daf koy teg ay natt jaam bi nag li ko war mooy bu ko yàlla tegee ay natt mu muñ natt ya kon Iran Ndao bi li ko dal dara lu am natt yàlla rek yàlla ko yàlla teggi te delloo ko ci sabab mu dellu ci liggéeyam mbokk yi nañ dellu ci yàlla te jébbal ko suñu bopp bàyyee ko suñu bopp tey bari lu ñuy judd bari lu ñuy jàng alquran bari lu ñuy tudd yàlla loola danañu dimbale ci sunu ngëm dëgër ci suñuy xol ba lépp lu jóge asamaan dal ci suñu kaw ñu xam ne bàyyi ko woon ci kenn ku dul yàlla mbokk yi lor ak njariñ nekkul ci loxol kenn ku dul yàlla ci li ñuy daanee la mooy Cheikhul Khadim mii nga xam ne mooy suñu royuwaay keroog bi way juróom génnee àdduna Sëriñ Mor Anta Sali ca biir armée li deqale yi ñu ko doon denc ba ñu ko dencee ba noppi Sëriñ Sayba Ndumbe Marsil mi nga xam ne moo ko doon taxaw nga xam ne woo na ko ci biir jataay ba ana Amadou Mbacke mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jege si mu jóg dox tuuti nit ñi gàllankoor ko munta agsi mu toog ne ko boo waxee danaa la dénk yam ko doon dénk daf ca bokkoon dama bëgg bu ñu jógee fii ñu ànd dem ci Lat Joor bu ñu demee nga jaale ko sa waajur wi ndax wëllëre la woon te bu ñu demee ñu waxtaan ak moom mu teg la fam tegoon sa waajur nga féete ko fa ko sa waajur féete woon ci di ko àttel ay àttel ba noppi di ko jox ay xalaat di ko soxla ca biir armée de Cheikhul Khadim ne dem gi jaale ji ko de war teef la ci man ndax sama borom moo ko sant sama wóoree sama waajur la woon amaa nag dem di ko féete fenn ci mbiri addunaam nag rus naa sol sama dal di dox ci kaw suuf di jëm ci buntu boobu malaaka yi di ma xool loolu rus naa ba ñu jugee ca jataay ba nit ñëpp amee ko nag ci wax ñi ne dafa wérut ñi ne xel ne gàtt ñi ne dafa dese ndax ku toll ni chef de l'État am ay moyens alal yëpp nekk ci loxoom ak ni jamono jafe nga xam ne kooka boo ko jege woon tey jii say mbir day baax ñu ne demal nga jege ko ndax say mbir baax nga gedd ko ci wérut Cheikhul Khadim ne ba mu leen a tontu mu ne xaalu leer kan li abwaa bi salaati taxul jawaay bi tux ni kulla maa xew ñu ne ma jàngal nga dem ci buntu buur bi ndax ñoom ay boromi njariñ lañ boo demee ci seeni bunt toog ak ñoom danañ la mën a fajal sa aajo adduna waaye man ma wax leen ne leen fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi man sama borom doy na ma ta doyloo naa wala su raadiya gayra al ilmi wa diin lu dul xam-xam ak diine amu ci soxla béy bii mu ci teg lu mat a dégg la wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini subhanallah doomu aadama ju nekk ñaar rek nga am muy foo toll di yaakaar njariñ ak di daw ay lor Cheikhul Khadim nag nee na wala su arju amul kenn koo xam ne danaa yaakaar ci moom njariñ si waa maliki ku dul sama borom bi ma bind wala axsa amul kenn koo xam ne danaa ragal loram
mbaa may yaakaar ci moom mu jañal ma lor siwaa maliki ku dul buur bi ndax moo xam ne li annahu jalla yughnini wa yunjini mu ne amul kenn koo xam ne am nga kattanuk di fegal jaam ñi seen lor ak leen ñor di seen njëriñ mbokk yi jullit yàlla bu nekk fii nga war a nekk mu teg ci ne anna ufawidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajisal masakin mu ne waaw man ndaka lay jenge di dem di jébbal samay mbir waajoo xam ne moom ci boppam dafa lott ci mbiri boppam ni miskin bi lott ci dundal boppam maanaam koo xam ne dangaa dem mu génn ci plateau télévision mbaa mu génn ci site internet di kañ boppam ak bàkk boppam di wax ne moom aajo yëpp mën na koo faj jàngoro yëpp mën na koo faj mën na koo saafara te moom ci boppam mi ngeen jàngoro ji mënut a saafara mi ngeen ñitti ji mënut a faj moo tax Cheikh Khadim ne anna ufawwidu ahwaali liman ajasu nan lay jébbale samay mbir koo xam ne moom mbiri boppam sax da cee lot lu mat a moytu la kon mbokk yi ñii nañu leen moytu ndax ku leen moytuwul danañ la tàggaleeg tawxiid kon ñun ñëpp nañu dellu ci yàlla te xam ne jañ lor ak ñor di jariñ yàlla rek koy def yàlla saxal ñu ci ngëm yàlla saxal ñu ci tawxiid dëgër yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin